man damaa mujjee sax perturbé wu waaye daal lu mu ci mënti doon alpha oméga ba ca des bu mu doon ndey daama alpha oméga daama mais te ñu nekk ci film fiction waaye lu mu ci mënti doon daal bëppalo suñu ñu enquêteurs yi voilà wóolu naa leen bu baax a baax te yaakaar naa ne kii di madame Yacine Fall nekk jëwriñ ji ñu dénk wàllum justice ñamu arrangé ñooy ña nga xam ne dañu leen jox alalu réew mu ñu def ca la leen war waaye ñamu arrangé wul mooy ña nga xam ne dañu leen dénk alalu réew mi kenn ku ci nekk daal di wut foo ko daal di jaarale ci banque yi di jaarale ci entreprise yi di ko jaarale fu mu la mënti neex waaye ku dul xalaat ne suba dina ñëw defal lu la neex ginnaaw li ni mel bëppalo donc ñu jeexalee ko ak li nga xam ni moo xew ci suñu ëtt yi bu ñu ne suñu ëtt yi nag dañuy wax ci li nga xam ni donc moo nekk les maisons de presse particulièrement fa nga xam ne moo nekk rajo télévision bu Sénégal ñu gën koo xam ci RTS ndey nag foofee taskatu xibaar la ñuy naqarlu bokk na ci li nga xam ne moo nekk invitation yi nga xam ne dañ koy invité autorités yi moo xam nga nekk député moo xam nga nekk ministre waaye ko mënti doon ci gouvernement bu yees bi ndey buñ la invité daal déjà benn di nga bañ te doo joxe benn justification bu waral donc nga daal di décliner boobu les invitations et je pense que c'est la énième fois ñuy àddu jëm ci li ni mel. loolu aussi mu nekk lu doy waar ndey. am na solo te dëgg la. am na solo ba pare dafa nekk dëgg. boole nekk dëgg wi. parce que loolu ñun ñëpp jaar nañ ci. da ngay wax nit ñi dégg la wala nga ñàkk a wax. Pape Alé Niang bu yàggul dara mi ngi naan. mooy ba Ousmane Sonko génnee. daat ni dee leen communiquer parce que da nga daan gis ni nit boo xamante ne bu bëggee poste. fu ne dina fa dem bu amee poste. plateau mu wër ko wi. léegi nag Pape Alé waxoon na ni. da ngay woo nit ci membre gouvernement bi. ngir mu ñëw indi leeral ca secteur ba mu ne. mu ni la waaw bàyyi ba jour ba mu woo la ni la dama am empêchement. wala nga woo nit muy sonné ba dagg te doo leen duñ la décroché. wala nga woo nit mun la temps yi sama carnet dafa chargé yooyu lañ lay wax. loolu nag amul lu ci mel ni RTS. nga xamante ni pour ñëpp la comme ni ma koy waxee. tey jii ñoom ñoo leen fa teg di leen fay ci ndigalu état. état wa leen di fay bokkul ak ñun ñi nga xamante ne ay entreprise privée lañ. yoo xamante ni tey jii nii ñun ñooy fay suñu bopp ci li ñuy liggéey ci la ñuy fayee suñu bopp. RTS ñoom ñoo leen fa teg pour di leen fay. donc ñoom ñoo leen fa teg di leen fay bu ñu leen woowee comme que ñoom ñoo ñëwul moom ñun nañ noppi. waaye ndax lu war la. dadu warul. voilà warul parce que nit ki secteur ba nga ne chaque 3 mois war nga génn communiquer. du question de. Ousmane Sonko dem na Milan kuluna bi saaga na Ousmane Sonko. loolu moo war a yóbbu plateau déedéet chaque 2 mois voire 3 mois war nañoo génn kenn ku ci nekk ci ñoom. dem leeral lañ la jox noo ko yoree. c'est important. loo fa fekk ak noo ko yoree. invitation yi ñu leen di invité. juste pour ñu def bilan la encore une fois mais ku deful bilan doo dem ku deful bilan nooy demee. boo demee ñu laaj la lan nga fa fekk la nga fa fekk moom mën nga koo wax waaye loo def doo ko mën a wax moo tax doo dem plateau. ndax kon da nga njort ni le fait que ñu bañ a liggéey li nga xam ne tey jii maanaam mën nañoo toog ci kanamu askan wi wax ko loolu bokk na ci li nga xam ne duñ dem ci plateau yi. xam nga boo demee li nga jàng ngay tari. tey boo demee mën ngaa wax ni secteur bii lii laa fa fekk waaye mënoo wax ne secteur bii lii laa fa def. nañ comprendre de question la dañuy parfois nag am na ci benn wàll boo xam ne moom jaay neex moo leen neex. mais am na ci wàll boo xamante ne nañu comprendre ni lan moo tax ñuy refuser yenn invitation yi du lenn lu dul dañoo deful dara fañ ne te ñu xam ne bu ñu demee dinañ leen laaj fa ñu ne lan lañ fa def te duñ ko mën a wax moo tax duñ dem muy benn fànn gi. kon looloo tax ñuy daw journaliste. loolu moo tax ñuy daw beneen ba ca des am na si ñoo xamante ne. ñoom xeex nañ ba am poste seen yoon nekkatul ci réew bi. te laata ñu koy jël fu nekk la ñuy toog. seen yoon nekkatul ci. war nañoo dem plateau bi war nañoo leeral war nañoo yor communication Pastef ba tey war nañoo yor communication gouvernement bi comme que ñoom daal ñu ngi fayeeku seen xel dal na seen yoon nekkatu li ci des. te laataa ñuy fayeeku léeg-léeg sax ñoom ñooy suggérer à ce que ñu invité leen. lu amangoog. lu amangoog. réalité triste réalité bi mooy loolu moo am. am na ñoo xam ne ñooy lànk di la wax ne man ministre laa léegi. duma ñëw ci sa télé. am na ci ñoo xam ne nag dañuy xeeb télé bañ leen invité. di dem ci beneen télé aka fee bari ñett ya am ñenn ñi duñu ñëw. parce que bu ñu demee xamuñu lu ñuy présenter ndax dafañ ne defuñu fa dara. ñeneen ña ci des. foog nañ ni léegi ay ministre lañ léegi ay député lañ léegi ay DG lañ. ay PCA lañ wax yu ni mel kon waratuñoo dem fee yëg nañ seen bopp yëg nañ succès. ñeneen ña ca des mooy ñi ma la mujjee wax léegi. ñeneen ña ca des lu ma la mujjee wax. mooy ña nga xam ne daal bëgg ñoo dem pour dem. wala ci ñooñu.
loolu la. waaw ñi nga xam ne jaay neex daal maanaam daal cher lu gi waaye ndey du ma taay di ko wax boppee ba tey maa ngi leen koy junj gis nga ko ci fàttali la fal la folli booy daanu billaay da lay bett. te lenn aussi am na ndey. yaa ngi fàttaliku. ba TFM di teg ay dessin animé. ñeneen ñi dama la dañuy xeeb télé bañ ne loolu laa la wax ñetti mu damay waxee fii nga may déggee fële. dama la ñenn ñi. ci boppam. dañoo duñ ñëw parce que amuñu luñ présenté. ñeneen ña ca des dañuy cherlu jàpp ne léegi ay ministre la ñoo ki député ki PCA waruñoo dem ca télé yooyu. d'accord ñeneen ña ca des télé bañ leen woo lañ xeeb moo tax duñ dem da nga leen di gis ñu dem feneen. ñett yooyu ñoo am. maanaam xeebeel gi daal. xeebeel gi ñenn ñi RTS da leen di invité Allô Sénégal invité leen keneen ak keneen invité leen duñ dem parce que bu ñu ñëwee dañ naan leen lan mooy sa bilan. ku ci mel ni man bu la dalalee li naan la lan mooy sa bilan. léegi après loolu lan nga ciy gis. ñàkk bilan moo tax duñ dem ñeneen ña ca des. ñoom jàpp nañ ni ay ministre lañ. léegi ci ay oto yi tooy lañu war a ne ñu di leen ubbil seeni porte oto ñooñu waruñoo dem ci ay plateau di yoral communication kenn ñeneen ña ci des télé yi leen di woo lañ xeeb moo tax duñ dem ñett yi ñoo ci ne. te dama lay xeeb oui. télé yooyu en retour ñoo leen di fësalal. du télé sax mën na bañ a nekk sax télé kese télé si internet dama ni la jamonoy manifestation ya Ousmane Sonko bëggoon na dem ci yenn canaux yi pour jàllale fa information ñu tëjal ko mais ak a xam boppam. si jamono yooyu. bari na ay ministres yoo xamante ne dañu doon dem bëgg a dem si yenn télé yi pour jàllale information ñu tëjal leen bunt ba. ci jamono yooyu am na ci ay PCA am na si ay député yoo xamante ne jamono jii nii. jamono jooju bëggoon nañu ñooñu tijjil leen seen i télé tijjil leen seen i rajo pour ñu ñëw jàllale fa seen ay information ñooñu dañoo lànk te da nga ciy gis am na ci ñoo xam ne jamono jii. ba lépp neexee ca ñooñ lañ jëm. ba lépp baaxee. ca ñooñu lañ jëm ñeneen doon tëjal télé démb ca ñooñu la ñuy dem nangu seen i invitation. te buñ fa demee malheureusement duñ fa jëlee lu leen neex. te buñ fa jëleewul lu leen neex ñun ñooy toog di leen wax lii moo ci dëgg lii moo ci dul dëgg ñun ñii nga xamante ne ñun ñoo leen di woo ñu lànk te umu bala ngaa doon xam ni gis nañ say appel nga toog fii dugg ci benn secteur. génn scandale ya fa ne génn scandale ya fa ne. ñu woo la téléphone léegi vite fait ñu lijjanti sa numéro téléphone jox ma numéro Ndeye Astou non Ndeye Astou vraiment tey affaire bi demeewul noonu. affaire bi nii la demee ñaata yoon la fi nit woote ñaata yoon. daloon nañu ci waa kër Thierno Alassane Sall yi. du Thierno Alassane Sall kese. oui. ka nekkoon Maroc am fa poste de responsabilité ba dikkaat te temps yii ñu convoqué woon ko nu mu tudd. d'accord ku nekkoon dëkk Thiès gii. oui. joxewuñu information mu woote du doonu demeewul noonu nii la demee ak nee la demee. j'oublie le nom. c'est ça Thiès gii la dëkk nga xam naa ni dinañ internet dinañ ñu ko wax. bala nga doon doog a xam ni yor nañ sa numéro. Maodo Malick Mbaye la woon. c'est ça voilà bala nga doon xam ni Oumou Khayri ñu ngi lay suivre bala nga doon xam ne ñu ngi lay topp. bala nga doon xam ne tey jii nii lépp loo def ump leen. nga wax fii dara jëmale ko ci seen secteur lu leen arrangé wul dañ lay woo téléphone non c'est que demeewul nii vraiment dinaa la jox ay explication boo xefee dinañ la envoyé fukki dossier ak juróom-ñett te loolu noonu nga dossier fukki dossier ak juróom-ñett yooyu juste xam nga pour lan la nga toogaat defaraat seen image te boo leen woowee ñu lànk loolu moo fi bëri loolu moo fi bëri télé yi rajo yi ngeen di dem ñooñu ñoo doon teg ay dessin animé ak musique te jamono ja nga xamante ne tey ji dañ leen doon xañ seen àq ak seen yelleef te jamono ja leen Macky Sall doon jël jàpp ni waroo leen a exister politiquement ñun ñii ñoo wàccoon ci terrain yi ak ñeneen ñoo xam ne ñoo demoon di wan askan bi li xewoon ci réew mi ñii doon leen wan li xewoon ci réew mi bu ñu leen invité dañuy lànk fii am na ay politique ay homme politique yu dëkk fii Thiès gii duñ jeex duñu xaaj ñoo ngi fi nekk ay ministre ñenn ñi ñu ngi fi nekk ay député boo leen woowee xam nga dañu lay wax sama carnet dafa chargé nga xëy suba gis leen Dakar ñaata yoon bay ci say woyu tànk li ngay wane di ko jaay ci biti fa nga dëkk la gën a safee fa nga dëkk la gën a safoo li ngay jaay ci biti bala ngaa laax liñ naan bala ngaa laax jaay da ngay laax lekk te yor nañ suñuy numéro xamante nañ bu baax ñoo bokk Thiès gii lu xew dañuy bëgg ñoom ñun ñu ñëw te buñ leen soxlaa ñoom ñu lànk mu ñu dañoo fulla de fulla jaay Dakar te kenn du ko jàngal kenn Dakar fulla la ñu am te li ñuy dund la ñeneen site internet yi di dund gis nga homme politique yi rawatina ministre yi rawatina député Pastef fii dañuy préférer dem ci télé ya leen doon xalab démb que ñëw ci site internet yi leen doon défendre démb moo tax la leen dal di leen dal te bu ñu demee ci télé yi ba ñu saaxee leen foofu ñenn ci journaliste yi ñun ñi ci mel ni ñun ak ñeneen ñooy toog naan la lii ay manipulation la lii moo ca nekk dëgg te pourtant bu ñu leen woowee ñu lànk li RTS di jooy moom la Allô Sénégal di jooy moom la yeneen site internet yi di jooy loolu nag umul il va falloir que premier ministre maa ngi koy dégg mu koy invité ci mel mais naan il va falloir que ñu wax premier ministre ni leen bu ñu leen soxlawee doo leen ñëw
buñ leen soxlawee duñu ñëw buñ leen woowee duñu décrocher loolu dafa ne buñ leen soxlaa duñ ñëw buñ leen woowee duñ décrocher ba pare nag tout le temps yow li ngay def sax même bu nekkee ne defoo ko pour yow da nga koy def pour sa askan parce que ñun buñ toogee fii toogaluñ fi ma Samba toogaluñ fi ma Demba toogaluñ fi ma Paate xamuñu ma Samba xamuñu ma Demba xamuñu ma Paate weer jotul bañ daggal ñu salaire liñ fiy toog suñu liggéey la mais pour informer la population sénégalaise moo tax ñu fiy toog mais dafa ñaaw nga dëkk ak nit ci benn gox dëkk ak nit benn dëkk mu di la woo téléphone nga lànk ni doo ko jël wala boo ko jëlee ni ko temps yi dama chargé ñu jékki saa yi gis la nga dem ci feneen bëri na fi du jeex du xaaj bëri na fi war nañu xoolaat seen bopp nag ñenn ñi tële moo tax duñ dem ci plateau yi parce que defuñu dara te fañ leen teg ñenn ñi jàpp nañu ni duñu yoratil communication Pastef parce que am nañ poste jeex na ñu ngi fayee ko par weer merci Ousmane Sonko mi ngi naan ñoom ñoo d'accord na communiquer gis nga Pastef li mu jëlee réew mi communication da cee bokk dafa wàññeeku communication lañ jëlee réew mi dem ba am ay poste kenn gisatu leen ñeneen ña ca des dañuy xeeb di kii woo na ma xeeb naa ko du ma fa dem ak grade bi ma am kee woo na ma du ma fa dem ak grade bi ma am du ma fa wàcc en tant que ministre mais yéen li ngeen doon askan bi ñoo leen ko def ñoo doon wàccandoo ca terrain ba di ñaanante beñe sérieusement 2021 jàpp 2024 yéen ministres yi ñenn ñi yéen député yi ñenn ñi ñoo doon wàccandoo te terrain ba ñu ñuy joor ay di ñu gazé ak di ñu sànni ay gaz ak ay lacrymogène ngeen ñuy ñaanante beñe ak di ñaanante vinaigre di ko pàccalante ci ay mouchoir di ko pàccalante ci masque yi ñu daan takk xam nañ bu baax li ñuy wax ak 2 heures jot nga war nga xiif kii jënd beñe nga ñaan ko ñoo ko doon dundandoo te boo ko woowee fi mu nekk nii te boo ko woowee fi mu toll nii doo ko jot wala nga woo ko mën naa la dama chargé suba nga gis ko ci yeneen programme dañu waxante dëgg nañu wàcc ci plateau yi ñu communiquer même bu dul ñun ñu communiquer parce que parfois dafay baax ci secteur ba ñu ne ñu wax ñoom lan lañ ciy def ak lan moo leen xaar ak lan lañ prévoiral askan bi mais da nga leen di woo ñu congelé wow kongu ci seeni siège ni du ma waxal benn parce que du ma waxal Sonko du ma waxal Jomaay la ma waroon a wax naa ko ba am naa poste jeex na bëri na ci ñoom léegi nag il va falloir que Ousmane Sonko foog mu yëg lii comme que moom ñoom ñëpp kenn ku ci nekk ci barkeem nga nekkee fa mu ne fa nga ne il va falloir que Ousmane Sonko yëg lii dañ leen woo ñu lànk du ñëw wala ñu lay tayle wala ñu jàpp loolu le jour ba nga def say affiche ba pare ñu ne la ngoon dama am fu ma jëm nañu wàcc di communiquer nañu dem ci plateau yi leen doon défendre démb mais dañuy préférer dem ci plateau yi nga xamante ne umul bu ñu demee foofu dañ leen di atte ñàkkal wala ñoo xamante ne ba réew mi soxlaa joxuñu réew mi dañ dem ci plateau yi lan la te koo fi waxal dara mu wala téléphone di expliquer boo leen soxlaa woo leen ñu naan la ñëwuñu ñu ne duñu forcer kenn ni la ñëwal waaye di nga am say ndax lañu doon defoo ñu ko yoruñu dundaloo ñu xamuñu la sax nag daggaloo ñu salaire moo tax ñu indépendante nii ba sujet yu ñu dugg dañ ciy nekk à l'aise suñu borom def na ko jëluñu daggaluñ ñu salaire weer numéro téléphone lañu yorante déggante wuñu ak ñoom suñu yoon newute la muy liggéey en tout cas bu ñu xëyee dinañ joxe suñu information te fuñ ñu dugal ñu dugg fa nekk fa à l'aise lool parce que lekkuñu alalu kenn waaye nag dafay baax nga génn kenn ku ci nekk ci dëkk ba nga dëkk la fa nekk comme jumtukaay comme canaux boo xamante ni pour génne ay information la nga jëmmal leen di fa dem loo war a wax nga dëkk ak nit ki benn kër mu yor laa mën a loo mën a waxee nga jox ko waxee ko foofu day gën nga ba ko fa pour dem waxee ji ko feneen ndax fañ dëkk liggéey nañ fa dara it te bu dara xewee nga bëgg ñoo rey téléphone kaay leen assister kaay leen couvrir kaay leen te boo demee ñoo la gën a xàmmee ñoo la gën a xam dañ lay seetaan matin midi soir boo leen woowee ñu lànk ku ci woo ñu lànk rek nga toog boo ñu woowee ñu bañ ñu ni ñëwuñu ñoom moom suñuy caméra ñoom moom suñuy micro te fulaak fayda moom yàlla def na ne am nañ ko bu baax a baax ñoom moom suñuy technicien RTS di jooy loolu la Allô Sénégal di jooy loolu la Sans Limites di jooy mais tey loolu la bu fekkee keneen di jooy bu fekkee ne RTS lañ koy bañal quand même kon ñun moom bu yeboo rek ñu loolu moo anormal voilà loolu moo li nga xam ne anormal chaîne nationale aussi te loolu moo tax tey ñu may terrain opposition bi tey gis nga keroog Aly Ngouille Ndiaye bañ ko fa invité mu dem di défendre boppam parce que bu ñu invité bañ nañu invité sa morom wi parce que buñ la woowee ñëwoo dañuy toog duñ def émission dañuy def émission mais bu boobaa yaa ngi permettre kii nga xamante ne opposant la mu ñëw pour refaire image am te boo xëyee di nga wax malheur ci baa ngi noonu day wax loo xam ne da ngay xëy nekk ci say poste c'est ça te boo wuyu ji woon amaana yow di nga leeral laata moom poste muy yi ñëw ngeen di wër di poste dem leen ci plateau yi wax ko moo gën dem leen janoog journaliste yi
ñu laaj leen seen bilan wala bilan ngeen di ragal yéen nii umul xaw ma lu mu doon Ousmane Sonko da buy wax day am fu muy waxee ña nga xamante ne ñoo ko doon défendre démb ak bërki démb foofu lay waxee léegi nag xaw ma ministre yi ña leen doon ñi ngeen doon wàccante ci terrain di leen ñaan beñe ñooñu ngeen war a dem waxali bu fekkee da ngeen a war a wax mais ko ci woo mu naan la wala sama programme chargé yow comme que premier ministre bee chargé wul yow war ngaa chargé yow premier ministre bi nga xamante ne mooy premier ministre du Sénégal nekk fii ci primature di contresigner comme que moom moo am jotum di def live pour expliquer ay nitam di dem si télé yi di dem si rajo yi comme que kooku moo am jot astamaak yow ministre bi dañu waxante dëgg astamaak yow député bi nga xamante ne boo xëyee tey bala ngaa xëyee te yàllaa xam astamaak DG bi koo ci jóge rek mu naan la damaa chargé waaye yow xanaa président de la république yéen moo leen gën a chargé te président de la république da nga koy gis mu organiser benn entretien ak taskatu xabaar yi xanaa premier ministre moo leen gën a chargé moom bi nga xamante ne tey la ko war a xaar dafa bari mais teewul day wax ak askanam di dem ci télé yi di def di ñu ni premier ministre tey moom la ñuy xaar 20 heures yéen ngeen lànk di congelé seen i plate seen i kaw chaise naan dañoo chargé da ngeen a chargé wala da ngeen a amul loo leen wax da ngeen a chargé wala da ngeen a deful dara fañ leen ne da ngeen a chargé wala da ngeen a bañ ñu laaj leen bilan wala da ngeen a jaay da ngeen a cher léegi wala ngeen xeebaate bu leen ñu xeeb ñoo nekkandoo woon ak yéen te ba muy metti te jamono jooju ñooñu kabulewul naan ñu dégagé ñoo fa nekkandoo woon jamono yu suma assistance dugg gi génn gi ñoo fa nekkandoo woon jamono ja ngeen bañ ñuy gazé ñoo fa nekkandoo woon jamono ja ñuy sànni gaz lacrymogène ñoo fa nekkandoo woon kon nag jamono jii boo leen demee ba kenn ku ci nekk di xoogaliku laal sa costume ak sa cravate war ngeen a gestu ña ngeen doon ñaan beñe colère nan lañ ko waxee colère ginnaaw lay féete mu ngi noonu waaye daal boo fi soxla ñëwul rek dina la soxla nga lànk mbir mi moom noonu kese la te yaakaar naa ne bu fekkee ne da ngay liggéey bëgg nga ku la ko fësalal ca kaw fësalal googu day fekk ne boromam bu la woowee it nga nangoo daal di dem waaye yaakaar naa ne ñun taskatu xibaar yi am nañ fu la gu toll nii buñ la soxlaa ñëwoo nga soxla ñun ñëw te waaw kay ña ngay xeeb tey ji bu scandale amee secteur wala ñu waxal leen li ñun ñooy toog di ko démonter kon ñooñu yaakaar naa ne tey respect war na ci seen diggante waaye man day ca ginnaaw bilan boobu bilan ca fa nga xam ne fa nga dëkk fa nga juddoo fa nga yaroo fa nga màggee waaye ba ngay campagne donc askan woowu ñoo la doon gunge léegi nag bu fekkee ne askan woowu ñoom ñoo bëgg a xam laataa ñeneen ñi bëgg a xam mënoo leen a xamal la nga xam ne moo nekk la ngay def sa gox kon ça veut dire que liggéeyoo fa dara xam nga lu ci gën a neex dañ la fi bàyyi dem foo xamante ni buñ taxawee ñu taxaw ñoom dañuy dellu ginnaaw lu ñuy juróomi nit a leen di seetaan tëdduñu kenn ndey yaakaar na